ci benn sall wax na Macky Sall yàlla na nga am 20 mandat waaw idi idrissa moo ko waxoon Macky Sall daal di ca et ree ni ma 20 mandat loolu moom ëpp na ma ni ko kon da ngay dindi zéro bi nga am deuxième mandat deux rek mi des te deux nga bëgg dindi zéro bi rek ñaareel mandat la insha allah daba mais papa Malick wax na lu mel noonu bii